asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di ziare waat rawatina yéen ñi télévision bi Kourel Vision kon ñu ngi leen di ziare waat wax tey nag leen wax ne ñoo ngi fii ci Louga nga xam ne moom la ñu ñaan seen kon di ko ñaanal yàlla suñu bopp yokk xéwalam te taas ñu ci barkam ñu koy ñaanal li nga xam ne moo toog toogaay ñu mboolem ñu seen ñu fi jóg yal na ko fi yàlla bàyyi téwéram kon nag mbokk yi ñu def mooy jàll bi ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñëw nañ fi ak li nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne ziar si nañ ci bis bi barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokk yi ñu ko waxee woon ñu ngi ci bis bi ñu koy ñaanal yàgg fi lool te wér ñu ñëw ci bis bi tey ci bisu Sénégal kon ñu taalal ko micro mu may ñu tuuti rek ci li nga xam ne dox na dégg ak ki nga xam ne moo fi bàyyi ko asalaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulilah ñoo ngi jaali ummatul islam yëpp man nag ko teel xam na ndax maa ngi ko xam jamono yi nga xamee ni sëñ Abdou Lahad mi ngi dem ci benn bi nga gënee 1990 dinaa xam ak jàmm ca ngan boobu sëñ Abdou Lahad dana ko waaye nag ba ma ko xamee maanaam ba bu ñu mujjee gisee amul ak coppeeku bëgg sëñ Tuubaa saa bu xëy di ko gën a bëgg di ko gën a liggéeyal ndax muy jàmbaari lislaam joo xam ne liggéey na ci communauté mu loo xam ne yaakaar nañ ki fi nekk rek am nañ ci moom yaakaar yàlla na roy ay tànkam liggéey bu gën a rëy ci sëñ Aatu ndax am nañ ci sëñ suuf yaakaar rëy ndax sëñ Aatu wax dëgg yàlla lim liggéey ci waxuma la yoonu murid waaye Sénégal bu étudiants yi ñemee solo ay bàyyi laat yi doon moom université maanaam Aatu Jaani ko kon nag ñoo ngi koy ñaanal ci kattanu borom Tuubaa sëñ Tuubaa teeru ko teral ko yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Moussa Niang bokk ci jàmbaari Sëriñ Saliou Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal bokk ci jàmbaari Sëriñ Saliou Mbacké ànd ak ay waa këram ñoom tam ñoom ñëpp ñu ngi siyaar si ci bis bi waaye xam na lool sax waaye ñu ñaan ko ñaari kàddu rek ci wàllu seen bàyyi ko di jar wax jërëjëf kon day mel ni dañ koo tàmm sax waaye def naa ci benn ñooñu ci kër ba ma wax la ma war a wax lépp yaakaar naa ne mënu maa wax la ma mën a wax lu may waxaat ndax loolu sant yoonu murid yëpp sant yëpp ginnaaw ko liggéey ba nag sant ko ni sa la murid ñu taxaw taxawaay bi mu taxaw ak li mu def day na màggal di yàlla sama diggante ak moom ku ne xam na man la ko sëñ bi booleel la te it mos a def bu mu bokk te saa bu ko sëñ bi daal jëfloo man lay wax lu ma wax laa nag ba ma woy fukk dee juróom-ñaar loolu ma ci dab te itam sëñ Saliou moom daan daana ko witt li boo xam ne ji man mi nga xam ne maa neen fi kanam man mi maa ci xam ne bare ma wax leen ci benn màngal bi ma tuuti rek mooy dafa am benn bis men genn màggal boo xam ne bii ñoom dañoo jàppoon ne dañu bëgg na màggal seen kër ba paas ba defar ba noppi ñu doog ba guddi ba boori gee guddi màggal gi ñoo def sëñ bi ne waaw man li ma jaaxal dama dégg naa mu dawaa ñëw moo bokk toog ci poussé sëñ bi mu ne man ne damaa bëgg mu taa yow pour def waaye mu ne waa demal na aat lu mën a wax na ko indi takk ci kii loolu ci fan yii nii rek bu yemee bis yi bokk kon daa war a bii ca la moo waxee ma ne ma boobu dina maa yor débat bi may toog mu ne ma dinaa dénk bis bu màggal ba ci toog a jëm yàlla ngeen toog a ndawal lu mën a toog ngeen toog a ndawal ku indi nag ab ceeb itam téye ku indi ndawal téye waaye man maa jublu di toog a ndawal ci bisu màggal ndax
ginnaaw ceeb mooy dundu réew mi boo ko toogee soppiwoo ko day mel ni la nga daal dundee da nga toog loolu dama koy baaxee nit ñi bu ko mënati bu mag ñu wëttee donte ceeb yàpp nga ko toog mu yàpp kese loolu Serigne Saliou moo la ko waxal ñu dimbalee ko bokk teelu bi ku mu neex na nga togg ceeb waaye kii bu yàpp boo xaay da nga koy ber fee mbaa boo ko mënee togg yàpp lépp loolu Serigne Saliou moo ma waxal ne ma dama bëgg mu wuteeg bés yi ndax sant la boo xam ne bii mboolem mu ngi teew ci la ko am kon nag war naa wuteeg bés yi bu yemee li ñuy lekk nag kon day moog bés yi kàddu yooyu daaw dama ko yëngu nit ñi li ma doon wax waaye da ngeen dégg li ma wax lépp da ngeen ko déglu ci télé bi da ngeen ko dégg ci rajo bi ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm sëñ Youssou mi nga xam ne itam moom la yàlla teg kanam sëñ Mountakha samp man de am naa ci yaakaar tey wóor na ma ne sëñ Mountakha moom sampul samp ndax Youssou yàgg naa taxaw aat commencé jaar ma ànd li ma def ñoo koy wax kon nag na ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom da ngeen xam ne fi ngeen jàpp dëgër na nee naa ko léegi maa ngi lay dénk lépp lu waay yor te amoo fit boo yoxoxee nit ñi dañoo xoqtal nga daw bul daw bul yox-yoxe bul arrière bul dellu ginnaaw ndax ki la téeñal nga yen la kooku ku mu yen doo yendi ku mu yen doo diis te suñu mu taxaay téeñal na la yenal na la li ci des nag nga dox rek doxal loolu daal mooy samay wax li ci des nag di ngeen ko dégg ci tey bi wasalaam. jërëjëf Baye Moussa Niang ñaan yàlla suñu borom yàggal la fi lool te may la wér boobu mboolem jamono ak ñi nga xam ñëpp ci barkeb Serigne Saliou. mbokk yi di leen dellusiwaat rek ci li nga xam ne mooy kàddu yi témoignage yi nga xam ne moom lañ ci jël ci jëw nga xam ne moom la bàyyi ko tey mooy seen kii ñu taxawal nag mooy Serigne Abdou Lahad Dieye di coordinateur fédération waa Amadou Café fu Amadou Café nekk mooy seen coordinateur waaye nag doon jàmbaar yi Amadou Café waaye doon kenn ci soxna Maa Issa Mbacké di la ñaanal taxawaay bi yàgg li ngay taxawoo soxna si yàgg ak li ngay taxawoo lépp luy njabootu Amadou Café loolu ci bëgg daal yàlla na la ko suñu borom defal ci barke Serigne Touba waaw kon sëñ Abdoulaye ñoo ngi lay masawu ci bis bi di ko masawu ñëpp di la wax ne maanaam liggéey yi ngeen yàgg seen sëñ Abdou maanaam liggéey yi dëgg lan moo la ci gën a marqué sëñ Abdoulaye. waaw jërëjëf jëwriñ ñu ngi leen di baax di leen ziyaara di leen ndokkeel baax ni nga ko waxee tam noonu la yoonu murit moo perte sëñ Abdou waaye lislaam moo ko perte ndax moom liggéeyam bépp da doon liggéey sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa ku ne xam na ne moom daa waxoon ne yeesal suñu bi moo ko tax ñëw li nga wax nag ci sëñ Abdou wér na ndax sëñ Abdou yàlla moo nu boole ak moom ak jëmmi sëriñ Tuubaa jaarale ko ci suñu jëwriñ di soxna Maa Issa Mbacké Amadou Café soxna si nekk jigéen laxasaayu di liggéey sëñ Tuubaa sëñ Abdou nekk góor laxasaayu di liggéey sëriñ Tuubaa te ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa ñu daje nag ci sëriñ Tuubaa soppante ngir sëriñ Tuubaa jàppante ngir sëriñ Tuubaa sëñ Abdou li ma marqué ci moom bari na lool waaye li ma ci gën a jàpp mooy bis bi nga xam ne dafa wax soxna Maa Issa ne ko dama bëgg waa fédération Amadou Café mu ñëw gane si ma ci daara Hizbut Tarqiyyah te ngan gi tam bu leen ko comp na mbooloo mi bari soxna si tànn ñaar fukki nit ak juróom ak moom ñaar fukki nit ak juróom benn ñu ñëw fi kere bi ñu ñëwee dane ko lu ma am tey ci teraanga bu ma sëñ Tuubaa defal naa la ko woon néegam yàlla bi nag lay jëkki dugal ñu ci jàkka ji wan ñu liggéey yi ak sànj bi toll ñu pare jaar ci daaray góor ñi jaar ci daaray jigéen ñi dem building keneen ubbil nañu bi ñu noppee nag mu ne ko lii moom dama ko bokk ñëpp waaye dafa am teraanga ju ma sama borom defal jaarale ko ci loxo sëñ Tuubaa muy sama këru bopp dama bëgg ñu dem mu ubbil la ko li ma am lépp ba ci sama vie privée tey naa la ko wan ndax yow du ma leen ëpp dara ñu dugg këram dem ci saal yi dem ci néeg yi fu nekk mu won ko soxna si fu nekk mu won ko ni ko lii nag du aatoo ko moom waaye sëñ Tuubaa ko moom ndax aatoo dafa liggéey sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa fayee ko lii ba ñu noppee mu ubbilu daara ji ñun ñi nga xam ne ñoo ànd nag soxna si délégation bi ñu ci gën a doon ko ne kenn ku nekk jox na la néeg bu ànd ak saal ak jumtukaay yi war a àndal yëpp bi añ jotee mu indi xéewal yi woo soxna si bañ gis ko mu ne dellu leen ci nal yi ñu dellu ci nal yi mu indi ko nga xam ne soxna si li mu ko jox ci xéewal moom la jox ko ne gën a tuut yi mu àndal waaye li gën a yéeme nag mooy bañ noppee la ma gën a marqué mooy ndeke dafa dajale waa daara yëpp ci ëtt bi ñu génn mu woo télévision bi wax ne dañoo war a séq waxtaan woo xam ne dañ koy jokkalante bu waa Amadou Café waxee lu baax li nga xam ci Hizbut Tarqiyyah wax lu baax li nga xam ci Amadou Café
ñu def noonu di ko def ba ndaje ma jeex ba ndaje ma jeexee nag dafa téye sama loxo ne ma sëñ coordinateur ñaan naa la bu déwénee bànqaas si ahlu café yi lu ñu bari bu ma yërëm na ñëpp ñëw loolu bokk na ci mu gën a marqué sëñ Atou leneen li ci doon lekk soxna see ko wax soxna si nee na bi mujjee gisee ak sëñ Atou dane ko soxna maam Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba ma bàyyi mukk nee na loolu la ko mujj wax soxna si tam nee na Atou mosu koo niiw te joxu ko lu néew ñeenti dund ñëw naa fii ci daara ji mu jox soxna si ceeb jox ko suukar jox ko café ne moom sama modèle la ci liggéey may liggéey Sëriñ Tuubaa te koy wettali ko loolu nag sëñ Youssou mi nga xam ne tey moo ko wutu dëggal na ko ndax bi mu ñëwee ci soxna si daf koo jaale dafa yëkkati xaalis jaale soxna si ne ko yow Atou loo koo jaale kenn lañ la ko war a jaale daan ne ko nag na Atou mel nag yéen tey lañ koy gën a feddali na woon fa woon rek dara du soppeeku kon nag ñu ngi sant yàlla bi ñu ñëwee itam liggéey bi lépp dañ ko teg suñu loxo démb ci guddi lañ fanaan si waaye gis nga café géeg ndékki yeeg lépp nañ suñu loxo kon loolu kóllëre mënu ko weesu suñu Atou kon yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru fay ko lim ko liggéey ci barke Sëriñ Tuubaa yéen itam sant nañ leen gërëm leen ndax lu baax képp koy wane ak di ko jottali yaa ngi def lu baax kon yàlla leen yàlla jàppale ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf sëñ Abdoulaye Dieye waa kon ñoo ngi lay ziar sa yéene ci liggéey bi ak mboolem ñi nga àndal rek yal na leen ko seen borom defal te dëpp leen xéewal def leen ngeen bokk ci milliardaires yi Sëriñ Tuubaa ba li ngeen bëgg ngeen gën koo mën a jekk ci barke liggéey bi di leen wax nag tey rek ñoo ci témoignage tey nag nga am tawfeex bu daje fekk kilifa yi gis nga kilifa yi leen doon woon boobu léegi kii nag di sëñ Sayer Ndiaye doon koo xam ne jàmbaar la lool waaye bari barab yi bari yoo xam ne maanaam lii di bësee boo demee fekk fa boo demee Masalik bokk na ci jëwriñ yi nga xam ne ña nga nekk ci dus waaye bokk na ci ki njëkk a nodd ci jumaay Masalik ba jëna kon sëñ Sayer loolu rek tawfeex la doy naa yem waaye sëñ Sayer mii li mu sëkk hospital xeer ci ay liggéey saa su nekk liggéey yoo xam ne kenn mënu koo wàññi ba nu seeral ko fu nekk waaye dañuy jox kàddu gi sëñ Sayer rek ne la kii nga xam ne moo fi jógee muy jàmbaar sëñ Atou ni ku naqaree wut waaye sëñ Atou moo la gën a marqué dëgg ci moom di ñaanal Cheikh Mouhamadou laaj dama koo xamante ni xawul ci taarix laaj dama koo xamante ne kenn dootu fàtte soirée bi woon muy sëñ Atou nit la koo xamante ne kenn kese la dëgmal muy sëñ Tuubaa Atou nit la koo xamante ne dara ñoru ko lu dul sëñ Tuubaa Atou dara ñoru ko lu dul màggalu sëriñ Tuubaa gi man xam naa ci dara ndax maa ngi ñoom yàgg nañ ca Mermoz ñu ànd yàgg liggéey si yàgg séq ay liggéey yu bëree bëri ba ci seen 40 ans bi séq nañu loo xam ne bu weesu loolu sax am na yeneen liggéey yu séq loolu ki ñuy wax Youssou Diop nga xam ne tey moom mooy jëwriñu daara ji mën nañ cee seere yu bëri ak sëñ Bàcc Ndaw kii nag Atou Diagne nag moom yoonu muy doon ko fàtte moom banqaas la ci yoonu royukaay la ci yoonu murid nit la koo xamante ne boo ko xoolee xam ne murid Sadio ngi nii di dem boo ko xoolee xam ne kii dara ñoru ko lu dul sëñ Tuubaa jëmmal la koo xamante ne tey yoonu murid bu màggal ko tey dinañ fàttali kan mooy Atou Diagne nit la koo xamante ne léppam da koo jox sëñ Tuubaa xoolal li ko tàmbalee ci xalifa yi nga xam ne ñoo fi jaar di Sëriñ Abdoul Ahad ba ci tey kii nga xam ne moo toog ci sëñ Mountakha maanaam ku fi jaar ku ne rek Atou ki yël na la ba làq sa mbir maanaam Hizbut Tarqiyyah moom seen doxin maanaam ñun duma wax seen doxin suñu doxin ndaxte maag ñoom benn la ñoo bokk benn mat ñoo bokk benn say ñoo bokk lenn luñ bëgg muy sëñ Tuubaa waaye Atou moom yoonu murid doon ko fàtte nit la koo xam ne référence la boo xam ne royukaay la man day wax dëgg yàlla nit la koo xam ne man mii di Sayer ci Hizbut Tarqiyyah laay roy ndaxte mbooloo mi ma jiite di mbooloom daayira Fathul Xabaar nga xam ne région bi yëpp ñu ngi fi bi liggéey bi may tàmbali ci liggéey fii ci jumaay Tuubaa ki nga xam ne moom mooy Bàcc Ndaw ak Youssou Diop ñoom seere lañ dañ naan ma sa matt wii nga yor de dara nga ko tey jii ñun waa Hizbut Tarqiyyah mën nañu koy seeral ba ci kanamu Sëriñ Tuubaa ndax
fàtte maanaam seen passé seen dëgg dina naqaree bàcc ndaw kii nag sëñ Atou dina naqaree remplacé loolu waaye ki nga xamante ne moo fi toog di sëñ Youssou Ndour dama xam passé xam bëggam sëñ Touba xam dëggoom ci sëriñ xam ne dara ñor ko lu dul sëriñ daanaka lépp loo xam ne ismu tax da koy def Youssou Diop dana ma woo wala Modou Thiam dana ma woo ma ànd ko ñoom ba liggéey boobu lépp jeex kon sëñ Atou tey jii dana xam ne liggéey sëñ Touba rek wóor liggéey sëñ Touba rek wóor lii nii soññaan ne képp kuy taalibe sëñ Touba bisam bii soññaan ne képp koo xam ne ci taalibe ngay dox ci sëñ Touba ngay dox ci passif ngay dox tey jii bisu sëñ Atou bi tey kenn ku nekk war na ci jàngee laxasaay wat dëggal jubal sellal dëpp tey dox ci sëñ Touba li sëñ Touba di wax naan Touba li habdin muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bil awadiya ci foofu rek la sëñ Atou Diagne tegoon tànkam Hizbut Tarqiyyah tamit foofu la ñu teg seen tànk kon sëñ Youssou Diop mi nga xamante ne moo ñëw toogaayu sëñ Atou ñu ngi ñaan ci barke borom Touba yàlla na yan bi woyof lool ci barke borom Touba ñu ànd koog ñoom fu ñu woo nag fu ne man moom membre ci Tarqiyyah laa Hizbut Tarqiyyah laa boo xamante ne fépp laa ne maa ngi fépp rek di leen bëgg di leen sopp di ñaan suñu borom defal tawfiq ak li daan war a xamante ci barke borom Touba di ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi lool di sant sama jëwriñ Serigne Mbacke Faye témoignage bi nga xamante ne wax na ko ci Atou mel na ne man mii la ko waxal barke Serigne Bamba sant nañ bu baax a baax. jërëjëf sëñ Saer ñu ngi lay sant bu baax di leen wax ne yéen a ngi koy bàyyi xel ci Kourel Vision ci kuréel di télé bi nga xam ne sëñ Touba doo nga ko tax a jóg kuréel bi nga xam ne maanaam liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu lu baax nekk rek télé baax kon di leen wax ne dañuy bàyyi xel télé bi di Kourel Vision waaye sëñ Saer ñoo ngi lay siyaaraat baax noonu la ñuy àggee ci mboolem jëwriñ ñi rek pour mën a dajal rek mën a àgg ci yow nga def témoignage li nga xam ne sëñ jërëjëf هدايا لزتداء عليه صلاة الله بزرعف والأمين يزار النبي فيها هدايا لزتداء عليه سلام الله loolu lépp ñu leen indi ci Kourel Vision ci gisu ñaan Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moo doon responsable moral Hizbut Tarqiyyah yàlla na ko suñu borom doole leer pour taas ñu ci barkeem bi bis bi mbokk yi yaakaar na lool yàlla na suñu borom yokk xéewalam fa mu nekk ci barsax ñoom ñaanal ki nga xam ne moo wuutu muy Serigne Youssou Diop ki nga xam ne mooy responsable
askar bi fi mel ni yal na ko suñu borom yàggal te ku xam-xam ne ku yàgg toppee la ko nit ki nag bu toppee ba agsi fii moom dañuy rafet si moom njort kon yàlla ko suñu borom bu woyofal yéen bi ci kawam kon di leen wax ne yéen ñi ñuy bàyyi xel ci kuréel vision loolu lañ leen jëlee si woon fii ci Touba Mbacké ci daara Hizbut Tarqiyyah di leen ñaanal yàlla suñu borom boole ñu defal jàmm mbooleem fu waay nekk di ñu bàyyi xel rek yal na la yàlla suñu borom defal jàmm léegi kon ñu ànd ak suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñuy jàppale ci liggéey bi Serigne Moustapha Diagne féete ci wàllu xarale yi ki ngeen àndal ci wàllu kaddu gi di seen mbokkum taalibe Mbaye Fall Mbaye ñu gën koo xam ci Mbaye Xasida di leen ñaanal daal jàmm wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi mi ngi noonu yéen a ngi ànd ak nag waa Kuréel Vision ci seen page YouTube di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi ginnaaw loolu nag bul fàtte di bés sem cloche bi bu ko fàtte ngir lépp loo xam ne rek tàbbal nañ ko ci kër gi nga mën koo gis di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi incha allah bu ngeen bëggee gis jàngkat yi radiaskat yi kuréelkat yi macha allah waxtaankat yi di leen ànd ak seen YouTube Kuréel Vision mi ngi noonu